ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. ku wérul du jaamu yàlla kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu yàlla. defe naa di ci am tuyaaba. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñuy suivre seen chaîne sama xalaat ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax di leen fàttali yéen a ngi seen programme fagaru comme ni ngeen ko xamee nag fagaru moo gën faju muy li nga xamante ne moom moo ëmb vidéo yi nga xam dañ koy def yépp rubrique bi ngeen seetaan bi passe mooy plante de la semaine ñu ñëw woon ci garabu xoos tey nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni mooy vidéo bi mujj ci semaine bi muy comme ni ñu leen ko waxoon série yi nga xamante ni mooy huile essentielle yi semaine bi passé professeur ñëwoon na leeral la différence huile ak huile essentielle yaakaar naa leer na léegi si ñëpp tey nag première huile bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane mooy comme échantillon bi mu yoroon rek muy eucalyptus muy garabu xottu butéel huile essentielle u garabu xottu butéel professeur lañ bëggoon xam maanaam lan lay jariñ ak ci yan domaine lañ koy utiliser ak nan lañ koy jëfandikoo. asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Pape ma ngay nuyu di la ziare. di nuyu sunu mbokku internet yëpp yi nga xamante ne ñu ngi suivre. muy góor di jigéen di mag ndaw ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant. waaw comme ni nga ko waxee rek dafa naa ci vidéo yee passé waxoon nañu huile essentielle mooy lan. donc koo xam ne yaa ngi doog yam ci vidéo bi. soo bëggee comprendre lan mooy huile essentielle da ngay demaat ci ginnaaw. defoon nañ ci lan mooy huile essentielle ñu waxoon ni leen huile essentielle bokkut ak huile végétale bi nga xamante ni mooy diwlin. donc boo seetaanee vidéo yi di nga gën a mën a comprendre nga doog a ñëwaat eggalee vidéo yi. mais eucalyptus mooy xottu butéel. donc xottu butéel huile essentielle bi yéen njëriñ lay am. comme wane woon nañ ko ci bii passé ni huile essentielle bi ni muy toll exemple la butéel bi 10 millilitres la gis nga ni muy toll wane woon nañ ko defe naa. léegi nag yenn njëriñ moom la mën a am. moom baax na ci li ñuy wax bronchite. huile essentielle eucalyptus baax na ci. moom it baax na ci sinusite. baax na ci sinusite. baax na ci tamit ni ñuy anémie ñi nga xam ne dañoo amee anémie. manqué deret wala yu demee noonu. après dinañ wax ni ñu koy utiliser baax na ci tamit asthme. ñi nga xam ne dañoo amee asthme ak yu demee noonu. baax na ci fièvre muy yaram buy tàng. baax na tamit ci rhumatisme. baax na aussi ci feebaru sedd waaw feebaru sedd feebaru tàng feebaru yax ak yu demee noonu. baax na ci aussi fatiguement général xam ne yaram bi day metti wala yu demee noonu wala coono ak yu demee noonu. baax na ci migraine. defoon nañ ci vidéo defe naa muy bopp bi metti ak yu demee noonu. baax na ci affection urinaire mooy ñi nga xam ne dañoo am problème saw jafe-jafe ci wàllu saw ak yu demee noonu. baax na ci wàllu brûlure muy lakk-lakk. baax na aussi ci wàllu góom moom it baax na ci douleur musculaire maanaam koo xamante ni muscle yi ak day metti ak yu demee noonu. wala sidit yi ak yu mel noonu. baax na aussi ci anti moustique maanaam baax na ci ay yoo daal. day dàq ay yoo ak yu demee noonu. baax na aussi ci soj. donc yooyu yëpp en général. daal huile essentielle moom. baax na ci mën na ko saafara. léegi nag mu des ni ñu koy utiliser. utilisation bi en général. parce que waxoon nañ ne ni huile essentielle ni mu toll noonu par goutte la ñuy. utiliser par toq. parce que boo ko juutalee da ngay gis muy toq. et toq yooyu nag en général. ñaari toq ba ñetti toq maximum. baax na ci. léegi en général dañuy wax ni. huile essentielle noonu kenn du ko utiliser noonu. dafa am loo ko jaxaseel. waaw foog am loo ko jaxaseel. exemple mën nga jël bekk suukar. jël ñaari toq def ci. sax waaw. d'accord mën nga jël kuddu lem. jël ñaari toq suukar ñaari toq wala ñett def ci. naan ko. mais duñ ko utiliser noonu kii. mën nañ ko def tam ci ndox wala ci ndox waaw mën nga jël tuuti ndox. digg kaasu kii. veeru ataaya. wala yu demee noonu wala sax du mat digg kaas. def ko ci. toq ñetti benn ba ñetti toq. waaw côté yooyu. ceeb nag maa ngi sant si ñoom ñi ngi xaar ndax mën naa dem ci ceeb. kuddu ceeb quoi nga def kuddu ceeb toog. def kuddu ceeb toog bon ñun de ci yii lañ ko gën a mën a xam nag. siise ak silla yi kon duñ kontaan quoi. duñ kontaan ndax mën naa ànd ak ceeb la ñu. waaw ci yii daal lañ ko gën a xam moom. ci lañ koy utiliser waaw. du ñàkk nag boo ko defee xëy na nit ki bu ko defee du ñàkk mu am résultat. su amul bu fekkee yooyu fësës moom mën na ko booleeg moom. donc bu ko defee daal mais dañ koy utiliser dañuy fexe di ko utiliser noonu moom pur. nga xam ne kenn dilué wu ko. loolu c'est à éviter. donc bu ko defee tamit bu fekkee massage la ak huile. nga koy jaxase ak huile en général tamit moom di ko maase woo
bu fekkee da nga ko bëgg a frotter comme ay lakk-lakk yi ñu wax wala tànk yu métti douleur musculaire articulaire wala rhumatisme moom it noonu la da ngay wut huile da ngay jël huile bi wut huile végétale maanaam diwlit comme nga exemple huile olive waa kay nga jël huile d'olive jël ko nga jël ci def ci tuuti ay ñaar benn toq ñaar ñett ak li nga koy maasee jaxase ko maasee ko sa yaram dina mën a ànd tam ak karité wala waaw bu la neexee karité waaw bu fekkee boo ko ruyal am bu fekkee ruyal nga ko waaw foofu laa bu fekkee ruyal nga ko mën nga ko cee def parce que huile essentielle moom dina joxe xet bu neex aussi dina faj tamit donc bu ko defee bu la neexee tamit mën nañ ko def sous forme de diffuseur maanaam am na ñoo xam ne dañuy wut dañ koy branché ci courant appareil la quoi appareil mooy branché courant waaw def ci mu mel ni genre ndox loo xamante ne boo ci dépassé vapeur bi day génn waaw mu koy dégager bu la neexee bu fekkente ni ay sinusite ak yooyu mën nga ciy suuru ak yu demee noonu donc loolu aussi am na ñu koy utiliser yu mel noonu donc yooyu daal dañ koy gën a utiliser en général. mais bi gën a simple daal xam naa mooy bi nga njëkk a wax. waaw jël bekk suukar. waaw toqal ko ci waaw macc bekk suukar waaw peut-être yooyu ko amul jabet ko amul jabet ak yu demee noonu waaw donc yooyu moom da ciy baax wala lem wala su yu demee noonu mais foog daal nga am loo ko jaxaseel en général bañ ko utiliser noonu parce que même wax nañ ni massage bi sax bu ko def naan direct moom it moom donc waaw dafa xam nga waxoon nañ ni dafa concentré wu de concentration waaw dafa bari quoi fort léegi yow yaa ko diluer pour mën ko utiliser d'accord bu ko defee noonu lay demee d'accord kon loolu yaakaar naa leer na waaw bu ko defee ci mooy feebar yi nga xam ne dafay jëm ci wàllum dafa mel ni nga waxee nii baax na ci daal feebar yi nga xam ne diggante maanaam bopp ba dënn waaw surtout côté yooyu moom ni nga waxee voilà waaw feebar bëri yoo leen gis naa ni foofu lay nekk côté boobu la gën a doxee quoi boobu la gën a mën a amee résultat surtout ay sojak ay asthme ak dënn waaw bronchite ak sinusite voilà yooyu yëpp xam nga diggante bopp bi ba dënn bi waaw yooyu yëpp da koy am quoi macha allah noonu lay demee loolu leer na kon xam naa professeur boo amee loo ci bëgg a teg ñu tàggoo ko waaw en général nag bokk na ci huile essentielle yi nga xam ni dañ koy tere jigéen ñi nga xam ne dañoo nekk en état de grossesse femmes yi nga xam ne dañoo ëmb am nañ koy moytu donc buñ ko faral di jël quoi jigéen wérul daal bokku ci jigéen ji nàmpal aussi bokku ci da koy moytu xale bu ndaw à bas âge tamit bokku ci donc yi tamit bu leen mënee bàyyi moo gën daal d'accord donc bu ko defee nag ñeneen ñi moom mën nañ ko jël mais ñi nga xamante ni yii ma tudd daal ñett yooyu nañ ko bàyyi mooy jigéen ji nàmpat mooy jigéen ji nekk en état wala xale bu ndaw xale bu tuuti waaw donc bu ko defee yooyu mën nañ leen ñooñu moom toujours lu ñuy utiliser rek médecin da ko war a confirmer waaw demal ci médecin bi mu confirmer la soo demee ci médecin nag moom bu la ko bindalee moom mën na nekk waaw loolu ñoo xam mais loolu ñun pour prudence la waaw moo tax ñu koy wax léegi nag boo demee ci médecin moom mu gis ne mën nga ko jël mu bindal la ko nit ki mën na ko jël su boobaa donc noonu lay demee su ko defee nag waaw yooyu moom nañ ko éviter bu baax a baax daal ci ñooñu kon loolu yaakaar naa leer na te huile essentielle comme ni ñu waxoon tamit jënd bee gën a yomb waaw mais ku am jotu defar ko tamit nga am sa tool am sa matériel waaw mën ko defar mën a bàyyi xob yu doy mën ko defaral sa bopp boo duggee tam xam naa yow doo jàll expliqué fi mais am na man ay vidéo yu ma gis si YouTube ay nit ñuy wane procédé yi ñu ko mën a defee de manière artisanale waaw effectivement kenn ku ne mën nga am équipement yi maanaam defaral sa bopp waaw naan nag li ma ci xam mooy ku yàkkamti moom doo ko mën waaw yow procédé bu xaw a kii la bu xaw a doy waar voilà da ngay liggéey lu bëree bëri am tuuti waaw te nit ñi ñaar yu mel noonu duñ ci sawar quoi waaw duñ ci sawar waaw loolu la xam naa boo amee loo ko bëgg a tëjee ñu jox nga defee nag waaw ñu joxaat leen dig daje bi beneen yoon ci beneen huile essentielle parce que ubbi nañ li série huile essentielle yi bii di ñëw moom ci menthe lañ dem ci menthe waaw d'accord incha allah kon bii di ñëw dinañ dem de huile essentielle menthe poivré mooy menthe bi nga xamante ni naanaa la quoi mooy naanaa en général donc dinañ ci wax ay njëriñam wax lu muy jëriñ ak lu mu mën a faj ak yu demee noonu donc wasalaamaaleykum wa rahmatullah